yoon day doo defee ni nga defee daanaka kàddu dénkaanal ak message gu bàyyeeko ci Serigne Saliou Gueye jëm ci Moustapha Diakhaté wax na itam ci yeneen doxalin yoo xam ne doxalin politique wu méngoowul ak yoon la mais aussi joxe na xalaatam ci woote téléphone bi am diggante président Diomaye ak Poutine dafay wane souveraineté ak indépendance totale bi Sénégal di imposer tey ci àdduna bi ak itam yaakaar gi nga xam ni ñu bëri yaakaar nañu ne aw na yoonu développé ngir jubal jubbanti gi nga xam ne tey képp kuy nattangoo Diomaye am na cër ak respect boo ko ëmbal kon ëllëg si biir mën naa jokkoo ak bépp président bu mu mën di doon ci wàllu téléphone. loola waxtaan la bu Serigne Saliou Gueye seq ak Jibi ci waxtaan bu amoon ci Sénégal 7 dañ ko teewlu. Les débats sur les personnes là il faut que les gens quand même le cessent. Il faut cesser ça. Monter à un niveau pour man vraiment beaucoup plus technique, c'est-à-dire plus à un niveau supérieur. Moustapha man foofu laa koy xaar. que même tey su génnee ci lii bu génnee man pour man jàpp naa dafa war a changer discours. parce que ce discours là nocif man pour man ça ne prospère pas. ay war nañoo rey diw alku na Sénégal et cetera waaw c'est-à-dire que loolu moom pour man loolu daal war na ko weesu. mais y a un autre là. bu wax sax naan moom te le gars là Thiam. non xam nga Cheikh Thiam moom non Cheikh Thiam il lui faut une clinique psychiatrique. Cheikh boo ko dégloo nga xam ne wérul. moom loolu fu mu ko teg. non Cheikh dafa wérul. Cheikh wax ji d'abord c'est incohérent Cheikh saaga na fi ay kilifa diine Cheikh bañ ko war a jàpp yàgg na Cheikh fii taxaw na fi toroxal na fi murid yi wax na leen fi lu ne saaga na fi ku nekk. kooku moom Cheikh moom nee naa leen il lui faut une clinique psychiatrique wante ji bi moi je crois que aussi gis nga procureur yi war nañu bàyyi xel surtout aussi les supports informatiques yi c'est-à-dire que fi ñuy jaar site yi ñuy jaar toog fa di wax yenn wax yi am nañ ci responsabilité bu rëy parce que yenn sites yi aussi peut-être bu ñu bëggee vu invité yenn nit ñi pousse leen ñuy saaga te duñ leen arrêté mukk parce que nit ki tu as la possibilité bu dee développé yenn yi nga coupé ko mais quand tu te mets dans une zone de confort waa ji di saaga ngay ngi naan waa déet bul wax loolu ni muy continuer et cetera nga koy wax de façon vraiment timide alors que yow en réalité tu n'es que son complice. Je crois que médias yi am nañ ci responsabilité ñiy conduire émission yi am nañ responsabilité sur tout ce qui est en train de se passer comme ñaawteef ci yenn émission yi man jàpp naa ne la responsabilité ne doit pas s'arrêter seulement à ceux qui ont proféré ces injures mais ñi leen may place ci site yi ñuy toog di animer yow Djibi yaa ngi ni tu ne le feras jamais. Toi tu ne le feras jamais dans tes émissions Djibi tu ne donneras jamais la parole à quelqu'un boo xam ne su ñëwee fii dafay saaga ay nit nga toog di ko seetaan yow sa débat toujours ci débat xam-xam lay wékku mais lan moo tax ñenn ñi ñoom ils préfèrent chaque fois inviter des insulteurs et puis di leen inviter sur le terrain des insultes bu ñu insulté ba pare ñoom ñu bëgg non moi je crois que la responsabilité est aussi engagée quand même que ceux-là qui profèrent les insultes là voilà. alors beneen ponk bi foofu la ñuy xëy na. bon pour Adama Gaye aussi moi je crois que bon Adama Gaye il faut qu'il assume ses propos. waaw parce que moom nee na comme que waa ji dañ ko rey bon bu demee tribunal aussi je crois que il faut mu indi firnde ne nañ ko rey mais ne pas se réfugier aussi derrière une source. parce que taxaw di Moustapha Ba dañ ko rey dañ source la. dégg naa non loolu aussi c'est trop facile. jàpp naa ne loolu aussi c'est trop facile. alors beneen bi mooy le président Bassirou Diomaye Faye am coup de fil bu mu def ak le président russe waaye au même moment il y a le président bu Ukraine tamit di def clin d'œil alors ndax dañu nekk ci guerre boo xam dañ ci bëgg a xëcc Sénégal ku nekk position bi fii wala fële naka lañ ko mën a jàngatee. waaw mais loolu ça montre simplement l'intérêt que suscite le Sénégal xam nga dafa am fu ñu jógee am loxo ba mu lañ sànn moo tax aujourd'hui tout le monde a les yeux rivés Djibi sur le Sénégal. donc c'est là qui disait yenn yi doon wax yenn di jàppale Sénégal ñoom xam na ne Sénégal actuellement nii tous les grands pays sont aujourd'hui prêts c'est-à-dire à signer en tout cas entamer yenn ak coopération yi avec le Sénégal. donc ce qui veut dire que réew mi am na foo xamante ni ñoom gis nañ ne fa la jëm. Poutine doful dina jàpp ko xam na la position stratégique du Sénégal géographiquement ak aussi économiquement ce que le Sénégal peut apporter à la Russie et aussi vice versa. Donc si aujourd'hui il y a des accords des échanges téléphoniques entre les deux présidents mais loolu ñun dañ koy rafetlu et ça montre encore la souveraineté du Sénégal. voilà
dafay wane la souveraineté du Sénégal Serigne Saliou Gueye jàngat bu am solo boobu mu jëmale ci Moustapha Diakhaté Adama Gueye ak relation téléphonique diggante président Bassirou Diomaye Faye ak naataangoom bu Russie di Poutine.